yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info point net kon nag bu ko kenn wuti. jërë ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi safoo jàmm ji info di leen jaajëfalaat saa su ne ànd bi ngeen ànd ak suñuy programme di leen jaajëfal itam saa su ne itam seen jotaayu kàggu mag ñi am mbégte itam dalal waat borom xam-xam yaakaar naa dootu ñu leen ko présenté Serigne Moustapha Guèye dafa doy sëkk bu ñu waxee sët ci maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam tabarkàlla ñu di ko santaat bu baax a baax ginnaaw bu ñu ko ndokkale itam ci waxtu wi itam xam ne itam guddi na waaye itam saa su ne da ngeen koy faral di dégg ci actualité jamono ci réew bi biir réew ak biti réew itam mu ci yëkkati ay kàddu yu am solo sëriñ bi asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu sëñ Muntaxa ñu ngi lay fay nuyoo di la ziar di leen ndokkeel bu baax di nuyu suñu fàllu mi nga àndal di leen ziar te di leen ndokkeel bu baax a baax ci weeru tedd wi mission Ramadan di leen baalu àq di leen ko baal di naan suñu borom may ñu àggale ko ak jàmm ak salaam lépp luñ ciy sàkku ci yàlla defal ñu li kawe suñu jort waaw te boole ñu ko def mu doon xéewal gu mu wàcce Sénégal ak mbooleem jullit ñi. jërëjëf sëriñ Moustapha Guèye tabarkàlla di ko santaat bu baax a baax sëriñ Moustapha mel ni dañuy ñëwaat ci jamono gis nañu sortie yi nga doon def daana bëri ay jamono tuuti sax bu ko actualité laajee waaye jamono yi dañu gis lu bëri bëri lëlu bi xaw na yàgg sëriñ Moustapha lan moo war a li ni mel ñu bëri itam waxoon nañu itam jàppoon nga yoonu tukki bëggoon nañ ci ab leeral lu waraloon tekkaaral bi. waaw ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm xëy na xaw nañoo gëj ci mbir yi bu baax ndax am na ci liggéey yoo xam ne nekkoon nañ ci moo taxoon ñu xawoon a sori mbir yi tuuti waaye nag alhamdulilah ñu ngi sant yàlla bu baax waxtu wi moom liñ bëggoon lépp yàlla jàpp nañ ko bëggoon ñu ngi ciy sant yàlla bu baax day wax ne mbokki jullit yëpp ak mbokki dëkkandoo yeeg képp koo xam ne mu ngi dégg suñu kàddu rek waxtu wi moom tàmbaliwaat nañu liggéey bi ci bëgg koo defee te gën ngaa rafetee na amin incha allah anam bu soob yàlla. jërëjëf sëñ Moustapha mu mel ni tam bu waxtu bi tollee fii ci réew mi mu mel ni ñu ngi rek jege li nga xamante rek moo di élection présidentielle mu ngi bëgg a ñëw yaa daanaka mën nañu wax ne itam bu fekkee at wala at sax xaw naa manqué jamono gi sëñ Moustapha mu mel ni daa nga génne ay jamono xëy na ay jamono ci ginnaaw bu ñuy xool say vidéo mu yàgg lool sëñ Moustapha nga am loo xamante ni rek itam daa nga ko wax ci li nga xamante ci réew mi surtout ci wàllum élection naam sax ñi toogoon ci réew mi daa nga def ak ñoom li nga xam ne moom wàllum ñaan jëflante ak ay wàllum jëflante moment bi dégg nañ la moment bi kenn xamul ban position nga taxawee ndax ba léegi nga taxawoon nga taxaw ba léegi ndax ñi yor nguur gi taxawoon nga benn jamono ne leen boo leen demee ngeen tëdd ni nelaw xam ne réew mi di ngeen koy jëlaat mais jamono yi déggatuñ la lan moo waral loolu. waaw ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di la wax ne mbir yi moom liñ ci doon wax rek liñ ci waxaat mbir mu ci mën a doon bu ñu ko suñu borom xamalee ba ñu wax ko da ngeen xam ne noonu lay demee ci kàttanu yàlla ndax yàlla moom mooy maye lu may ab jaam mi daf koo neex mu may ko loolu sëriñ bi doon wax maam Cheikh Anta naan ko dogalub yàlla du fànq mayug yàlla noonu rek la demee bu dee mbir yi nag waxtu wi moom réew mi yëngatu na bu baax day mel ni xew-xew yi gën naa bëri dënn yi gën naa jóg jaaxle gi yokk na lépp nag muy jox ci diggante politiciens yi ak ñi nga xam ñu ngi wut nguur muy politiciens yi d'une manière générale ñu bëri it xëy na seen xel daratul ci askan wi ndax ñu bëri ñi nga wax baatub jàmm kon saa bu ñu ko yëkkat lu bëri rek day mel ni dañoo tiit wala ñu jàpp ne liñ jëm du am aw ay la waaye may dalal seen xel ne jàmm rek mooy am ci réew mi te loolu it lu wér la loo xam ne xam nañ ko la mën a fànq jàmm jooju nag ay mbir la te it mi ngi ci ay loxo yoo xam ne ña ko yor bëriwuñ waaye nag lii suñu warteef mooy danañ ko wax bañ dégg ko ba xam ne responsabilité mi ngi seen loxo ba ëllëg lu mën a xew ñu xam ne ñoom ñoo ko waral bu dee jëmmi nguur gi fi nekk nag li ma la waxoon moom laay waxaat bu dee 2019 moom waxoon nañ la ne la dañuy amaat nguur gi yàlla dogalee na ko noonu ñu ngi ci sant yàlla waaye waxtu wi moom jëmmi ki yor nguur gi moom nguuram dafa jeex comme nguuram jeex na nag xëy na lépp lu mu ci dolliwaat rek luy ñaawal mbiram la rek waaye suñ borom muy dogal defal na ko ku yor nguur ñaari yoon waaye foofu la ko yemale noonu nag na ci sant te bàyyee ko ñi nga xam ne ñoom la ko yàlla tegaat ci ñoom nguur nag sirru la boo xam ne yàlla moo koy defal nit mu koy doxee nit ki danañ ko fal lu yàgg-yàgg muy dox ak moom te moom sax mën na ko bañ a xam waaye ñi xam ñëpp danañ ko séen ca boppam muy doxee ak moom te moom sax mën na ko bañ a yëg moo tax waxtu wi ñuy taxal mbir mi ci ki nga xam ne mooy buur bi moom sax mën na ko bañ a yëg wala bu koy yëg sax ay kilifaa ko koy xor borom xam-xam wala mu yëgee ko ci gént wala yu demee noonu waaye mbir moomu moom toxalee nañ ko ci ki fi nekk nii yóbbu ko ci keneen
xanaa kay li jaaxal nit ñi mooy kooku mooy kan ñëpp nag loolu lañ yàkkamte. beneen bi ci des tamit muy ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko yaakaar naa am na lu mu la ci waxoon ay juróom-ñaari weer ci ginnaaw ma ne la pexey Sonko ak Adji Sarr waxoon nañ la ko ca 2020 bi mu jàllee bañ teg ci ñetti weer ci lañ ko doog a gis juróom-ñaari weer ci ginnaaw it wax naa la man la pexe yi day naax saay ñi ciy jublu yëpp ànd ceeg ñoom dañuy dellu ginnaaw te dañu am ay jafe-jafe jafe-jafe yooyu nag moo xam muy lu nëbb wala lu feeñ waaye danañ ko am moo xam ci seen biiru njaboot wala mu doon lu fes waaye nit ñi faaw ñi nga xam ne ñi ngi xeex jëme ci kooku dañu am ay jafe-jafe danañ waru loolu laa la waxoon ba mu yàgg nag bi juróom-ñaari weer ci ginnaaw nee naa la am na yeneen pexe yu ñuy nasaat yoo xam ne bokkut ak yii ngir bañ mu doon candidat waaye ma lay xamal ne it ba tey pexe yooyu yu naax saay lay doon te it képp koo xam ne soobu nga ca ngir jàpp ne da nga ko ñongal ba xañ kooku candidature muy Sonko jafe-jafe ak gàllankoor képp nga cee jëlee ak góoru waaye doo ci jëlee leneen loolu nag dafa mel ni agsi nañ ci muy lii waaw ndax yaakaar naa sax bu mu amee yow yaa ma njëkk a woo di ma ko fàttali te loolu waxoon nañ ci lu yàgg muy mbir mi nga xam ne nasaat nañ ko te mbir mi it ma lay xam ne du mujj fenn te loolu lii maa la ko wax tey na nga ko noté du mujj fenn ñoom ñii duñ tee Sonko doon candidat te it mënuluñ ko dara baat boobu nag li ma koy wax bëri na may wax ne nit ñi nañ ci dalal seen xel nii may wax ak yow suñ paree it du tee ay nit dañ ko ne dama laaj naa ma mbaa dana am jàmm mbaa dana nanga waaye ma leen di wax ne sama kàddu gi rek laa mën a am ngir wax leen ko ngeen dégg ko du ma mën a déplacé wu ci ku nekk naan la defeel nii war a toogeel nii li ma mën a wax daal mooy ngeen dalal seen xel ku dut suñ borom yàlla mënul ci moom dara loolu dogalub yàlla la bu wàcc ci moom waaw loolu moom ñun ñoo la ko wax fii te nanga ko noté nga jàpp bis bi histoire moo ñuy àtte waaw. Sëriñ Moustapha Gueye yaakaar naa ni 7 mois ci ginnaaw juróom-ñaari weer yaakaar naa ku duggoon ci àll bu doy waar boobu ñu fekk si la woon la fa nga nekkoon ci liggéey bu doy waar moment boobu nga yëkkati woon ay kàddu ne nañ dalal xel yi ci mbirum Ousmane Sonko ci élection présidentielle 2024 yi di ñëw sëriñ bi mu mel ni tamit damay ñëw tuuti rek di indiwaat beneen laaj ci côté boobu gis nañ ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang defoon nañ li nga xamante rek moo di demoon nañ ci wàllum yoon ci wàllum diffamation Ousmane Sonko ñu mujj ko daan ñaari weer yi nga xamante ni sursis la du ko tëdd 200 millions mu nekk loo xamante ni dem nañ ba benn moment mel genre appel ñëwaat ñu war a jugé waat mbir mi sëriñ bi yaa ngi ne nañ dalal xel yi mu mel ni le 17 avril bi dañ leen war a woowaat ci yoon ndax loolu du risque ci Sonko. waaw loolu de li may faral di wax rek mooy mbirum Sonko xam naa ne ginnaaw Sonko bokk naa ci ñi ci gën a sonn ndax waxtu wu nekk comme liñ ci doon wax di ci waxee étape par étape lu nekk buñ ko junjee mu ñëwaat xëy na tax na nit ñi moom am nañ habitude waxtu mbir yooyu jege see rek dañuy woo ci seen téléphone ba tax na sax ci ñoom lañ koy yëgee ci lu dul ñu koy yëgee ci média bi loolu moom lu wér la waaye nag bu dee mbirum la 17 avril moom yaakaar naa ne am na bis bu ko gënoon a tar lool te teewut ñu jokkoon ak man wala ñu ma doon gis ñëpp xam naa ne waxoon naa leen ne leen kii du ñii ñoo koy téye yàlla sàmm na ko tooke na ko ba du ñoom seeni pexe yi moo koy lor nañ ci dalal seen xel te ànd ci ak seen sago te wuti ko jàmm rek mënuluñ ko dara. kon mbokk yaakaar naa jàmm rek noonu la ko sëriñ bi waxee kon le 17 avril dégg ngeen kàddu yi ma waxoon kon nag li ma doon wax rek yéen ñi nga xamante ni itam am na vidéo boo xam ni ñu bëri nga koy xaar xam naa ne mbokku téléspectateurs yi fi ñu àndoon nag moom ci àll bu yéeme àll bu doy waar lañ ko fekkoon mu ciy def liggéey yu am solo sëriñ Moustapha Gueye yaakaar naa dama leen dafa doy sëkk bu ñu waxee sët ci maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam di sëtam tabarkàlla kon dañuy seetaani vidéo boobu nga xam ni képp koo xamante ni rek bëgg na ko sax xoolaat benn séquence bu ndaw rek lañ leen ciy wan képp ku def rek sa jeune mara jàmm ji info boo ko tàppee da nga gis 7 mois ci ginnaaw defoon na fa jotaay bu doy waar di ci jëmale ci ki nga xam ne mbiru Ousmane Sonko kon nag dañuy dem seetaani élément bi dellu si waat bu ko defee rek ñu mën a daal di wéyal waxtaan wi dañ Moustapha mel nag dañuy ñëw directement ndax boo gisee tamit lii tey yitteel nañu muy li ngay gis ni élection législative yi locales yi romb na législative dellu si waat tey barki démboo Njaay dégg nañ ki nga xamante rek yàgg nga wax ci moom mu di Ousmane Sonko moom nag fësal li nga xam ne rek moo di candidat présidentiel 2024 mu nekk mbir yi ñu bëri dañoo jàpp ni mbir yi leeragul ndax lu tax génn googu mu génn itam yëkkati na kàddu wax ni élection présidentielle 2024 moom daal na mën naa samp li nga xam ne moo di ndëndam sëñ Moustapha ba nga déggee loolu mbir mi ak avenir u Sonko taxawaayu Sonko ci réew mi noo ko gisee.
waaw loolu moom bettu ma ndax xam ñëpp ñi nekk Sénégal xam nañ ne moom day samp ndëndam day doon candidat. nga teg ko fan sëñ Moustapha lu tax nga ne day doon candidat. waaw parce que parti moom lañ jiital moom it am na bëgg-bëgg jiite réew mi ak soppi li nga xam ne moo fi nekk di système boo xam ne li ëpp ci Sénégalais yi rafetluñ ko bëgguñu ko. ñaareel ba it mooy waxoon naa ko ci jamono yële jàll lu jiitu événement mars yi ma waxoon la ne la am na ñu koy pexeel te nga tegoon sa bët ma lay xamalaat ne it di alerter di waxaat di bëgg àdduna bépp dégg ko day mel ni jamono yi yëpp ñu ngi waaj jotaay bi ngir bëgg cee wax booba ba léegi sax day mel ni yu bëri yi ngay dégg ko koon waaye loolu moom dana am pexe yooyu it dana am waaye ci njeexitalu at mii ñu nekk danañ ko ci fexeel fexe yu mag a mag a mag a mag gis naa ko sax mu génn di am pexe yu muy wax donte loolu ñun naroon nañu génn wala wax la ko waaye booba léegi ñu ngi wàcc ak ay gàllankoor loolu yàlla seede na ko waaye ci njeexantalu at mi dina am ay pexe yu mag a mag yoo xam ne ñu ngi ko ciy dugal képp kuy mbokkam wala ngay àndandoo wala ngay ab sénégalais nag ba boo nga jug te fexe ko protéger waaye nag li ci mat a sante yàlla mooy gisaguma fenn foo xam ne pexe yooyu dana jooy waaye nag ab yàqkat moom comme yàlla dafa wax ne bugg leen te yàqkat yooyu sawara lañ jëm seeni pexe dafa mat a moytu ndax ñoom seytaane la ñuy àndal ndax xeex sax boo ko dee def même boo gañee mën nga cee jëlee ab xoriku kon nag maa ngay alerter te di ko waxaat tey te xam ne li ma leen waxit ci kanam tuuti di ngeen ci teg seen bët mooy dana am pexekat yu mag yoo xam ne danañ pexe jëme ci moom du doon kenn nit du doon ñaar nit du doon ñett nit mbooloo la ñuy doon te maa ngi lay waatal ci alxuraan ne ay na ay daje yu mag yoo xam ne ñi ngi koy def waxtu wii may wax ak yow di ci waajal Sonko te li ma leen joxe lu précise lay doon mooy ci njeexantalu at mii danañ ci ndoor seen pexe yooyu incha allah loolu moom maa ngi leen koy wax di dalal xelu ñim àndoon ne leen wa iz yamkuru bika allazina kafaru li yusbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkurullah wallahu xayrul maakirin pexekat bu mag bi nag yàlla la ci ngeen dalal seen xel ci ne nag ñoom ñëpp ay pexekat lañ waaye nag ki dàq pexe te mën a fànq pexe jaam ñëpp mooy suñu borom lenn rek moo leen ci génne mooy ngeen wakkilu ci yàlla te bàyyee ko seen bopp waaye daal sabab bi nag mooy ngeen jug gaaw ko aar ko te jéem koo sàmm bëri na nag ñu may woo lool di sàkkul ñaan Ousmane Sonko rawatina ñu nekk bitim réew moo xam naa ne sax ndeysaan nit ñi danañ ko sàkkul ñaan te moom sax du ko yëg waaye maa ngi waat ci alxuraan ne bëri na ay nit ñu bëri lool ñoo xam ne dañ may woo di ko sàkkul ay ñaan ak di ma laaj mbaa gisoo ci moom nanga waaye lii it ñoom ñëpp maa ngi leen koy yëgal beneen bi it bëri na lool ci ñi nga xam ne dañoo bokk ci waa nguur gi ñoo xam ne ñu ngi may contacter waxtu wu nekk di wax ak man ngir bëgg ma wax leen kan mooy nekk président 2024 ngir ñu teel koo jege ci ma lay xamal ne bëri na ay wor yu bëri yoo xam ne dina judd ci 2023 boobu mu doon ñoo xam dañuy wan ginnaaw Macky Sall loolu it man maa ko wax tey te incha allahu suñ borom moo yor sama bakkan moom wan lii nag moom ko xamal itam ci coobareem ci kattanam ak ci man-manam wax gi nag du ngir ndam wala dara waaye ci 2023 bi di nga gis ñu bëree bëri ñoo xam danañu wan ginnaaw Macky Sall bu dee génniinu Macky Sall nag ci jëmmam jërul muy tiit dara ak mu jëm moom suñ borom mën na ko defal sutura waaye ci kaw ay charte ak mu jëm nag yàlla mën na ko ci defal sutura ndax gis naa ne ñi nga xam ne dañ koy taxawu ci wàllu ñaan dañ koy ñaanal ci turu ñu wax Latif loolu it man maa ko waxta lu ma assumé la sunu réalisateur boobu ci wàllu cadrage bi di ko santaat bu baax ci liggéey bu am solo bile yaakaar naa ñu gisandoo loolu sëriñ bu mel ni gis naa ni li ñuy wax image du réer image du dellu ginnaaw tabarkàlla ni nga ko waxee woon boobu ba léegi ñu ngi dund pas à pas di dund li ni mel sëriñ bi mu mel ni daal fi nga taxaw ba léegi mbir mi ñu leen jaaxal ndax yow mbir mi wàllum seet la wàllum ramlu la te yow da nga ne le mbir mi du wàllum ramlu du wàllum mbirum xëy na amaana seet waaye yow seet bi ngay seetee c'est rare ñu koy gis sëriñ bi loolu jaaxal na askan wi si boppam la jaaxal waaw loolu moom bu dee seet la seet ñi koy def bëri na te defuñu ko bu dee ramlu ñu koy def bëri na te defuñu lii ndax yaakaar naa am na ñu bëri ñu koy jéem a def waaye loolu ñuy wax VAR wala image bëri na ñu ciy wanewaat ñoo xam ne daanaka lañ ciy wax lépp daanaka bu histoire indiwaatee day firndeel nit ñi dañ doon làmbatu waaye li ñu nekk ci ñun nag li ñuy wax moom lu ñuy làmb la ba xam ne lii mbir mi la ñu daj ko wax ko te mbindeef muy dox ci kaw suuf du ko dindi
loolu mbirum yàlla la du suñu njàmbaar dara waaye dogalub yàlla la boo xam ne yàlla bu koy def du ci tàggu mbindeef yàlla lay neex noonu moo tax mbindeef mu mën a doon ci kaw suuf di dox ni ma la koy waxee tànkam yi féete suuf boppam féete kaw muy dox am tur ak sant bu ñu xamee turam ak santam ak tur yaayam mën ko wax ay mbiram ba mu xamal ko boppam ndax nit mën nay dox xam ne diw la tudd waaye moom xamul boppam ci biiram maanaam yàlla dafa am lu ñuy wax zaahiru ak baatinu boole na ko ci sifa yi meloom yi sifaatu yàlla yi am na bu ñuy wax zaahiru mooy feeñ te it lépp lu feeñ yàllaa ko feeñal ci biir feeñu yàlla kooku la feeñee am na ñuy wax baatinu mooy li nëbb lépp lu nëbb yàlla moo ko ci nëbbee loolu la caméra bii nga jàkkaarloo li ci kaw nga gis waaye am na fii lu nekk ci biir ak ay mbir yoo xam ne yow mi xool nii doo ko mën a gis waaye baatin bi mi ngi ci biir li koy daxal dëgg-dëgg mi ngi ci biir nit ki it noonu la amee lu feeñ am lu nëbb mais lu nëbb loolu moom mënu koo xamal boppam waaye ku yàlla dénk mbir moom moo xam yoon wi mu jaar moo ko mën a xamal loolu nag du ay caaxaan mooy nit ki mën a xam boppam xam lan mooy bisam xam lan mooy couleur yi ko gën a jik xam lan mooy bidiwam xam lan mooy saraxam loolu nit ku mën a xam ilmu nujum am xam-xam boo xam ne suñ borom moo ko jox mu mën la cee dimbale ci moom nga mën a dem nga mën a gindiku xam sa bopp xam yow yaay kan loolu moo tax ci loolu daal la ñuy tënku di ci aju ba kum mën a doon ci àdduna buñ xamee turam ak tur yaayam mën koo wax mbiram ba mu xam boppam mën a tegul boppam ci yoonam. mbokk yi yaakaar naa ni di borom xam-xam waaye tamit mbokk yi yaakaar naa bu ñu waxee borom xam-xam kenn du ko naataam le tabarkàlla ñu di ko santaat bu baax a baax sëriñ Moustapha Guèye ñu ñëw ci wàllu li nga xam ne moom la ñëpp di xaar ci jamono gi lu tax sa génn bi sax war ndax waxtu bi xam nañu jot bi bariwul muy juróom-ñaari càngaay yi nga xam ne te bokkul juróom-ñaari càngaay ci waxtu wi mën nañ ne képp ko ci am rek raw na sëriñ bi loolu tam mu mel ni heure boo génne yaa ngi indil askan wi loo xamante ni sa gëstu bu doy waar wala ndono loo xamante ni dama la bëgg a laaj sax li ma bëgg a laaj ndax loolu dafa yàgg ak yow wala ndono la wala waxtu wi rek la war a génne. waaw loolu de dafa doon mbir moo xam ne waxtu wii may waxe yow waxoon naa la ci ay jamono ci ginnaaw loolu it bu la neexee mën ngaa génne image yi ma ne la waxtu wii bëri na ay xeeti jinne yu bon yu dugg ci dëkk bi wax naa la ko ay weer la ci ginnaaw yooyu nag danañ sabab dee yu bëri yu ñaaw yi yenn accident yu bëri yi ak yenn xeeti rayante yoo xam ne xamuñ ko woon ci Sénégal xamuñu ko woon ndax xamuñu woon Sénégal yi ni mu amee yermande ak ni mu bëggee doomu aadama ak ni mu ko fonkee ba tax ñu leen dàkkantalee teraanga kon teraanga jooju bu demee ba egg si jàkkaarloog sa moroom Sénégal yi mën koo jëm paaka nangu alalam dem wala accident yoo xam ne dalay leer na lii moom bokkut ak li xewoon Sénégal loolu moo tax effet yooyu ma leen waxoon mooy doog a ñëw nii mooy mbir yi nga xam ne buñ ci jugul luy jëm kanam la comme nag ñi nga xam ne war nañ ci juguñ ci kenn ku nekk nag yaay jugal sa bopp ndax bay ci sa wewu tànk moo tax ñu indil leen ay nombay kaaraange yoo xam ne nit mën na koo takkal ko doomam xale mën na ko takk mën na koo takk ñi nga xam ne nag xeetu sang mu leen gën am na fi juróom-ñaari sangat yoo xam ne bokkul yoo xam ne yooyu moom fii rek lañ ko mën a jëfandikoo ci kër gi képp koo xam ne nag amu kàttan mën fee ñëw moom suñ borom day dogal doo ci mën a jot waaye loolu moom ñi nga xam ne ñi ngi fii ci réew mi te mën koo jëfandikoo ñooñu rek ñoo ko mën a jëfandikoo mbir la moo xam ne képp ku sangoo mucc nga ci bépp loraange boo xam ne bàyyi ko wut suñu borom ndax suñu borom nag lu bàyyi ko ci moom min def mënu ci dara waaw waaye nag lépp loo xam ne loraange la lu bàyyi ko ci suñ moroomi mbindeef yi muy ñun nit ñi ak jinne yi ak rawaxaan yi yeneen mbindeef yi yàlla yi nga xam ne am nañ ay loraange am ay njariñ seen loraange yooyu da nga ci mucc incha allahu taala. sëñ Moustapha fi may daanele rek wàllu càngaay yooyu kon daal même ñi nekk bitim réew daanaka duñ ci mën a am amaana ci diwaan bi rek dañ la war a mën a fekk si mën cee am. waaw loolu moom yàlla dogal na ñi nga xam ne ñi ngi fii ci réew mi rek ñoo ci mën a am waaw incha allah. mbokk yaakaar naa loolu leer na yaakaar naa ci wàllu xeetu kaaraange yi itam ni ko sëriñ bi waxee lu ko jar la muy juróom-ñaari càngaay yu bokkul yi tabarkàlla nee na képp ku ci teew rek faw nga ñëw ba yegg si ci diwaan gi mu ne tabarkàlla ngir mën kee jot ñu ñëw ci wàllu nopp ndax sëriñ bi nopp dafa am solo ci benn wàll ñaari way dencante yi ñoo ngi ci jamono waaye problème bi divorce yi bëri na sëriñ bi ñaar ñi nga xam ne dem nañ ba nga xamante dem nañ ba jàpp dat mbir mi def frax daal di xëddeem daanaka diggante yi yàqu yi bëri na te pourtant waxante woon nañ ay kàddu ba tënk kenn xamul ay jamono lan la boo demee ñu ne ko góor ki est-ce que amul li nga xam ne moo di faru rab jigéen bi coro rab loolu yëpp tam sëriñ bi wàllu xeetu nopp te ñu bëri ngi wootee nopp waaye yow sa nopp toujours da nga ne man damay garanti sama nopp sëriñ bi bañ la ko dalee di wax dégg ba léegi mosoo cee dellu ginnaaw. waaw nopp moom lu am solo loo xam ne waxtu bu nekk danañ ci wax dem nañ ba nit ñi xam ñu ci loolu waaye li ma ci jiital loolu mooy
nit ku mën a doon ci àdduna booy dugg ci sëy da nga ko war a xool googu nag lu wér a wér la loo xam ne képp ku ko defut boo ci duggee mën nga ci am yaraanga ndax sëy juróom-ñeent bunt la te loolu xam-xam bu wér la boo xam ne mu jarrabun saxiix la maanaam mbir la moo xam ne luñ nattu la nattugantu ba xam ne lii lu wér la te it lu mag ñi daan jëfandikoo la te mooy lu wér loolu moo tax képp ku mën a doon ci àdduna boo bëggut a rëccu mooy loolu sëriñ bi di wax ne bu ngeen ragalee gàcc di leen xam doog a jëf ku bëggut a rëccu rek saa boo ci dugg na nga ko xoolaat ko yemut ci sëy rek waaye liggéey bu mu mën a doon ci kaw suuf wala nit koy jëflanteel te jëflante ba doon lu am solo wala yoon woo war a jël war nga koo xool seetantal ko ba xam ne ndax lu baax loolu lu baax oto sax boo koy jënd war nga koo xool ndax jig na la wala jug la wala déet fas sax mag ñi buñ ko daan jënd dañ koy xool ndax fas wi am na gaaf wala amul gaaf kër buñ koy sanc dafa am bis boo koy sanc ak bis yoo ko sanc yu ñu dul sanc pratique yooyu nag mbir la yoo xam ne lu dëgg la lu am fii te xam-xam la yu wér yoo xam ne loolu kese moo ko tax a jóg dana màtteeg du màtt nag bul dugal sa loxo xëy na am na ñeneen xeeti nit ñu nekk ci réew mi ñuy gaafal yooyu waaye ñun moom loolu xam nañ ko te mag ñi danañ ko jëfandikoo te ñooñu gën a ragal yàlla foofu ñooñu gën a xam yàlla bu dee mbirum noonu nag comme mën a doon buñ xamee turam ak yaayam wala sax seeni tur rek bu leen neexee buñ ko xoolee danañ ko liggéey te ñetti fan lay diire nga am ci résultat incha allah. sëriñ bi ñetti fan ni ma koy waxee saa su ne ñu bëri xam nañ la ci kenn du ko dellu ginnaaw kenn du ko nattable waaye la may wax saa su ne doomu aadama nit ku ñuul dafa yàkkamti ndax joxe délai te yow fa nga ko nekkee ay at yaa ngi koy def mais doomu aadama ci boppam moo yàkkamti. waaw xam nga délai bi sax amu ci solo waaye li am solo mooy résultat bi rek mais xëy na doomu aadama yi moom yàkkamti nañ yàkkamti goo xam ne léeg-léeg nit ki dana yàkkamti mbir moo xam ne waxtu ba mu koy yàkkamti sax gënul ci moom waaw waaye nag du tee mbir yi moom mi ngi mel ni kiy diir di jam waaw ki nga xam ne mbiram la moom diir di jam képp lépp loo ko jamloo ba mu xam ne mën na ko danaa la lii mën naa ko te ci diir bii laa koy def mooy rëbbkat bi nga xam ne dafa nekk ci àll bi moom lii liggéeyam mooy rëbb waaw ñun noonu lañ ci demee maanaam kooku moom rab boo ko wax danaan la boo ko bu ma ko gisee danaa la ko rëbbal xanaa ma ñàkk koo gis mbir yi tamit noonu defee nit ku mën a doon bañ xamee turam buñ ko diiree jam ko xanaa ñu ñàkk xam turam ak yooyu waaye saa bu nga xamee suñ ko diiree jam ko waaw ndax nit ñi nag moom bëri nañ te wuute nañ waaye nag ñëpp la ñuy jàpp loolu nag doy na ci misaal yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàpp nañ ko ci njabar loolu liñ ci suñu borom bëgg a jàng rek mooy ñëpp la njabar mën a jàpp ñëpp la liggéey ma waaye ñaan ñëpp la mën a jàpp waaw. jërëjëf sëñ Moustapha yaakaar naa li ñu dese ci waxtu ay simili yu néew la sëñ Moustapha mënuñu waxte wax ñu ci jaaro ndax jaaro ñu ci bare bari da nga ne moom sax saa su ne say kaddu ku lay dégg da nga naa doog bëggatoo ci wax ndax jaaro yu bari na ñu ci bare bari itam sonn nañ ci yor jaaro yu dul jeex waaye da nga ne man sama jaaro du ko jug rek mën koo jot waaye tamit jaaro ak i jaarom waaye jaaro tamit ak doomu aadama ak jaaro bu nekk bi war a méngoo ak moom dafa mel ni résultat dafa mel ni lu ci bëri bëri sëñ Moustapha loolu tax résultat mënatul am ndax ñu bëri ngi woote wàllum jaaro mais souvent dañ ci am échec. waaw jaaro moom lu wér la te li ko wéree alxuraan la te alxuraan moo ñu ko nettali ci xissa yonente yàlla Suleymaan pouvoir yu ko ci yàlla defaloon te ba mu ko ñàkkee ñu gis ne ñàkk na pouvoir ba kon jaaro moom lu wér la loo xam ne suñu borom moo tax ñun ñu xam ko ñun jullit ñëpp ndax yàlla moo nettali yonente bi si alxuraan ñu gis ko xam ne lii lu wér la te dëgg la ndax alxuraan mooy dëgg te it melaw yàlla la ci kaw suuf kon loolu am na léegi nag comme loolu am na fan la am mooy problème bi waaye ñëpp moom nangu nañ ne jaaro moom lu existé lu am la mais jaaro bu baax bi jëriñ fu mu am loolu mooy jafe-jafe bi léegi nag jëmmi jaaro moom dafa am jaaro yoo xam ne xaqiiqa la dañ ci def ay per mu am ay couleur yooyu sànq ci tàmbali bi maa ngi lay wax ne la nit ku nekk sa bidiw ak couleur yam soxla sarax ya da nga ko cay xam ban bis mooy bisam dañ ciy jaar di liggéey ay jaaro xam ban jaaro li nit ko war a takk xam li ci kaaraangeem li ciy wërsëgam li ciy bayraam li ciy ubbikoom li ciy yëkkateewum loolu yëpp ay mbir la ci yoo xam ne soo ko xoolee ba gëstu ko di nga xam ne kii jaar biir wala takk bu dul loolu yi dana doon jaare xaalis yoo xam ne da ngay tëgg xaatim dugal ko ci biir wala nga jël jaar bi tëgg xaatim ci biir loolu it mi ngi aju ci nit ki ban xeetu jaar la war a jëfandikoo noonu la demee waaye nag nit bu xamul yoon woowu mënu laa defal jaaro bu la jariñ moo tax dañuy gis ñoo xam dañuy takk jaaro ba sonn waaye du leen amal benn njariñ ndax lañ leen ci waxoon gisuñu ko dañoo dem ci koo xam ne xëy na suñu borom dogal na yoon wa mu war a jaar xamu ko waaye mbir yi moom ay yoon la yoo xam ne ku ci jaar ci yoon wa nga war a jaar la nga ci bëgg da nga ko am noonu ma koy misaalee ci ñaan rek ne la mbiru mi ngi mel ni kër guñ branché la ak courant électricité bi ba lépp jàppandi
saa bu fekkee nit ki contact na te lampam tàkku rek nga xam ne am na fu problème am mais bu fekkee lépp jaar na yoon saa bu contactee rek lépp dafa war a leer kon noonu la mbir yi demee mbirum jaaro daal mbir la moo xam ne xam nañ yoon wi xam nañ sirru bi xam nañ it li nga xam ne loolu moo ci mën a jëriñ doomu aadama bi bu dee ci wàllu kaaraange la ndax am na ñoo xam ne mënuñoo takk ndomba mënuñoo sangu bu dee ci wàllu ubbeeku la ci wàllu bayra wala yëkkati wala wërsëg lépp lu nekk dafa am yoonu boppam ku nekk yi dafa am jaaro boo war a takk waaw. mbokk yaakaar naa ci jaaro bi rek waroon nañu mun a rek ndar képp jotaay bi waaye tamit ni ñu ko waxee sëñ Moustapha li muy wax ci wàllum jaarom itam di ko teg ci ay cadre yu leer waaye tamit dégg ngeen ni mu ko misaale waaye itam joxeet ci itam njariñ yi nga xam ne moo nekk ci jaaro sama laaj bu mujj mënuñoo wax tamit ci doomu sénégalais bi nga xamante ni yaakaar naa ni def na lu rëy ci Sénégal waxuma sax bu ñu demee ba jël prix Socrates jox ko maanaam ki nga xamante ni rek ci wàllum social gis nañ joueurs yi bari nañ fi mais ci monde bi muy premier trophée boo xam ne jox nañ ko muy Sadio Mané gis nañ ci ginnaaw mondial bi am ndog-ndog blessure a tax demul waaye moment bi ginnaaw dellu se mu mel ni ay jafe-jafe rek daanaka la ñuy gis ci ay ci doxalinam jamono yi ci Bayern sëñ Moustapha jamono ji taxawaayu Sadio Mané moment bi ginnaaw blessure am bi dafa mel ni daal ay mbiram dafa sooke. waaw bu dee Sadio Mané moom ku baax la ñu ngi dégg ay jëfam yoo xam ne mi ngi koy jëf ku woyof la ku bëgg lu baax la ku am ñaan la waaye xëy na sax sa waruñ ci woon a wax ndax bëri na ñu ciy wax. léegi nag nga gis ñu ci wax waaye da nga xam ne xëy na li ñuy wax lépp doonul loo xam ne lu jaar yoon la xëy na nag li ma la ciy wax moom te muy lu wér te it nga jàpp ko mooy nit la koo xam ne waxtu wi moom cat daf koo jàpp te catul làmmiñ la loolu nag moo tax muy traversé moment yi waaye nag mbir la muy jeex ci diir bu gàtt incha allah waa na ci jëpp dara seen xel te xam ne luy jeex la waaye nag xëy na léeg-léeg yenn mbir yi moom doo ci mën a xóotal waaw ci public waaye daal xam naa ne buñ ko mënoon a digal dana am luñ ko digal mu def ko waaye moment bi moom dana nekk ci lëndëm gu xaw a tar goo xam ne dana ko traversé waaye bala moo ko traversé dana xaw a jël tuuti temps loolu moo waral blessure weeg jafe-jafe yi mu am ni yëpp loolu lépp la rek day mel nit ku gëlëm bu ma la ko mënoon a misaal ay mbiram noonu lay demee waxtu wi waaye nag ci diir bu gàtt rek yàlla dana ko dikkawaat ak ubbi ko daal incha allahu taala waaye nañu gën koo dolli ñaan rek incha allah. sëñ Moustapha bég nañu lool yaakaar naa ni bu ñu gëjee am jotaay yàgg na tawarkàlla te yaakaar naa ni kër gi min na la lool di jàmm ji info itam di la santaat bu baax sa disponibilité xam nañu si voyage yàlla xam na ni si nga jógee nii waaye da ngaa ñëw itam yombal ñu li ni mel lan ngay tàggatoo mbokku téléspectateur ginnaaw ñuy jox dig daje incha allah gëmmi jamono. waaw xanaa di la sant bu baax a baax di la gërëm di sant képp koo xam ne mu ngi ñuy suivre ñun itam di leen massaw ndax comme waxtu wi moom xaw naa xat lool. ñu leen ci masa bu baax waaye di ñaan yàlla mu fayal leen ci boppam ndax itam liggéeyal yàlla ndax yaatal xam-xam ak sàkk ko moom lu baax la ndax nit ku bu demee di sàkku xam-xam wala mu koy yaatal malaayka yi dañuy lal seeni laaf di ko tattagalee ngir mu mën cee jaar kon loolu la am solo la nit ki nag bis bi muy rëccu rek comme noonu ko sant bi waxee woon mooy bis bi mu rëccu mooy bis bi mu xëyee ba ngoon jot te dolli ko dara ci xam-xam kon xam-xam moom lu baax la loo xam lu mat a yaatal la ñëpp mën koo jariñoo ndax benn lu baax rek daanaka xamale ko dafa am solo moo xam ci diini jële ak bépp xeetu xam-xam buy jëriñ doomu aadama ndax xam-xam yëpp buy jëriñ doomu aadama rek lu baax la loolu taxoon yonent bi wax ne nañ ko sàkko ji doonte ba siin la bépp xam-xam nag boo xam ne buy jëriñ moo tax ñuy wax kon ñu ngi leen ci sant bu baax di leen gërëm di ñaan suñu borom mu def bi bu mu doon suñu mujjanteelu jotaay yàlla yokk xéewal yi ak wërsëg yi bu baax te sàmm leen aran te def ci réew mi jàmm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu waaleykum asalaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu santaat nañ ko beneen yoon di borom xam-xam tabarkàlla waaye tamit ku bëgg lasraar di jàppalante askan wi dafa nee naa leen itam dafa doy sëkk bu ñu xëy sët ci maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam ñu di ko sant bu baax ci disponibilité bi nga xamante ni ginnaaw mu jugee ci tukki goo xam ne yàlla xam na ni mu ngi nii itam di soog a toog ak ñun waaye moom yombalal ñu jotaay bi ndax xam nañ coono waaye lépp nag ngir askan wi ñu di ko santaat bu baax a baax di ñaan allahu bur bi subhanahu wa taala doole guddal fanam doole ko defal taw feex tey si rek na jaaxa defal ko saxaat daare ni ci barke Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul ci barke maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam tabarkàlla ñu di ko sant bu baax numéro téléphone baa ngi noonu ci baaru écran bi yéen ñi ko yittewoo mën ngeen ko daal di woo ci 77 414 64 04 numéro boobu tam numéro personnel la waaye tam am na WhatsApp yéen ñi ko bëgg a jot rek boo leen ko woowee itam waaye tam boo leen ko woowee jotu leen ko mën ngeen ko bàyyi li nga xam ne moo di WhatsApp di ziar bu baax a baax ci éclairage bi caméra bi Sëriñ Fallou ñu ngi koy nuyuwaat bu baax a baax ci liggéey bi lee ci wàllu présentation seen jotaay kàggu mag ñi seen bokku taalibi la woon Mouhamadou Lamine Muntaka yàlla mi borom jàmm te it
ku mu jàmmal nga daal di am jàmm yal na yàlla saa borom bi doole ñu defal jàmm di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info point net kon nag bu ko kenn wuti